ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci guddi gu tedd gi ànd ak bëccëg yu tedd yi nga xam ne weesu nañ ko di ci ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di jël nuyoo boobu ak ñaan gi di ko teg ci loxo sëñ Maam Thierno su ko defee mu tegal ñu ko ci loxo Cheikh Muntaxa waaye di nuyu mbokki mi nga xam ne mooy mbokki bokkam yi mu àndal ñëpp nga xam ne sëñ Mamadan nga xam ne mi ngi nii at mu jot muy ànd ñu liggéey bi ak sëñ Fallou Mbacke ñoom ak sëñ Moustapha ak mbooleem Mbacke yi fi teew yëpp ndax mu ñu leen lim ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ziyaare ci bis bi nga xam ne seen bisa di dikk ci ay kaddu yoo xam ne kaddu yu néew lay doon ci dalal sunu gan gi nga xam ne mën nañu gan waaye borom liggéey bi la muy Cheikh Mamadou Fadil Bousso mu doon koo xam ne nekkutul ku ñuy présenté ci bitim réew wala sax ci Sénégal ndax kenn ku ne xam ne ay yëngoom ay guddeem ak yi bëccëgam weesu lu du tasaare liggéey sëriñ bi moom lañ toogal nii mu bëgg a dëkk ñun ci waxtaan woo xam ne lim ci la mooy bennoog jullit yi te loolu mooy bennoog murid rek loolu la bëgg a tënk ci ay minutes yu néew yoo xam ne ku fi jógee rek da nga ci mën a jariñu lu tolloog 30 ba 40 minutes nga xam ne dana ci mën a tënk loo xam ne dañ ko mën a yóbbuloo ci li suñ borom wax ne innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jooju mbokkoo goog nga xam ne dañ ko war a bokkoo doon benn doon wenn say loolu la war a dikk andil ñu ko ndax day ndigal suñ borom su ko fee day ñaan mbokki taalibe yi ñu ñëpp ñu ànd rek dal te taatan ko te xam ne tem la boo xam ne dañoo toll ci jamonoom ci waxtoom ñu war koo waxtaanee ngir ne jamono laaj na ko nu ñu bennoo ndax bennoo googu mooy sunu njariñ waaye bennoo googu mooy taxit lépp luñ bëgg mën ko am waaye ñu gis ne nag taqalikoo ak yonjax lay waral échec te kenn ku ne xam nga ne bëggoo échec ci li ngay def kon nag dana baax lool waaye rawatina nag di ndigalu suñu borom subhanahu wa taala kon dana baax ñu xam ko buñ ko xamee nag ñu jëm koo jëfee ndax loolu mooy sunu njariñ kon sëñ Fallou xam naa du ñu guddal dañ lay jox rek ndax waxtu yu gudd na te kuréel yi des na lu mat juróomi kuréel incha allah su ko fee suñ noppee ci sëñ Fallou Bousso dinañ jox ki nga xam ne mooy sunu jawrin sëñ Sam Diop su noppee sëñ Mamadan mi nga xam ne nañ ko baaxoo def bu ñu noppee ñu daal di jox nag sëriñ bi suñu noppee nag ñu daal di wéyal kuréel yi ndax des na juróomi kuréel ak kuréel national incha allah fii ba 8 heures daal incha allah ñoo ngi ci jataay bi. kon sëñ Fallou bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wa tamkin bokki julit yi bokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu jiitalee sant suñu boroom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yeesal suñu jaayante ak suñu cofeel ci mawlaana al abdul xadim
ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñépp di ziyaare ñépp di ndokkeel ñépp di jël nag nuyoo bi ak ziyaar bi ak ndokkeel gi di ko teg ci loxol sëriñ maam Thierno Mbacke sëriñ Koso moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo fi tooge jataayu sëriñ bi di ko ñaanit mu àggale nuyoo boobu ak ziyaar boobu ak ndokkeel googi ca kilifa gu mag ga nga xam ne moo ko fi yabal ak mboolem mbokkam yu baax yi mu àndal muy a Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yore caabi buntu këru sëriñ bi di ko gunge it ak ñaan nuyoo bi ñu ngi koy gunge ak ñaan di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool moom Cheikh Muntaqa te wéral ko lool te taxawu ko it ba li mu yéene ak li mu mébét ci defal ko a Cheikhul Xadim ci toolam bii nga xam ne mooy lislaam lépp mu def ko ci sagoom te ñu ànd kook moom di jaarit ci sëriñ maam Thierno di nuyu mboolem bokkam yu baax yi mu fi nekkal yépp moo xam ñi mu àndal lañ di sëriñ Xaadim ñoom ak sëriñ Abo ak ñi nga xam ne ñoom la fi fekk te buñ ci tuddee sëriñ Mahamadan mii ak sëriñ Moustapha Mbacke ak seen bokk yi ñu fi bokkal nekk yépp di ñu baax danañu yóbbaale ñi ci des di nuyu itam ñi nga xam ne ñooy jëwriñu mbooloo mi mbooloo yi nga xam ne ñoo ànd lëkkaloo di liggéeyal sëriñ bi rawatina nag di ko jaare ci xasaayitam yi nga xam ne wax na ne mooy karaamaam bi gën a mag mooy mbindum loxoom te lu neex a dégg la lu yomb a dégg la ñuy nuyu kon sëriñ Saam Jóob mi nga xam ne moo ne ci kanamu mbooloo mi di ko jaare nag ci sëriñ Saalixu Njaay mii nga xam ne moo ubbi jataay bi di suñu xarit te yore lépp lu jëm ci wàllu culture ci mbooloo mi ñu ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo mu àggale ko ci sëriñ Saam mu àgg ci mboolem bokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal mbooloo mi ak fu ñu mën a ne nag di nuyu mboolem ñi fi teew ñépp nag ak fu ñu mën a bàyyi ko ci biir réew mi ak ci bitim réew mi di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nga xam ne ni ko sëñ Saalihu waxe bis la boo xam ne bu yaakaaru la bis la boo xam ne it bu dal xel la ndax bis boo xam ne dañuy yendoo ka fanaan di tudd yàlla ci jàng alquran ak jàng xasiida ci di ko yëkkati di ko durus di ko kuréel di ko rajas loolu yaakaar naa ne bis bu yaakaaru la waaye bis bu dal xel la itam yaakaar naa ne lépp xaj na ci rawatina nag ñu di ko def ci jamono yu tedd jamono yu mag ndax xam ngeen ne ñu ngi ci weeru muharram di weer wi nga xam ne mooy weer wi ubbi al ashhurul xurum te mooy ñeenti weer yi nga xam ne weer yu yàlla warmaal la yu mu jox cër la ñu ne ci boppam at mi itam waaye itam di bis yoo xam ne it yu am solo la ci yoonu murid ndax bisub démb bi muy le 21 septembre ku ne xam na ne mooy bis bi sëriñ bi déparé woon Ndakaaru soobu ci géej gi ngir dem liggéeyali boroomam tukki bu màgg boobu nga xam ne moo waral sërica bu duun bii mu ñu àndil nga xam ne fan yi ñu toll mooy fan yi nga xam ne mi ngi ci yoon wi di julleem googu ci géej gi di toggoo coonoom ya ak nattoom gi tiis yi nga xam ne bu amul woon nam ko daan waxe kon moom li mu yaakaaroon ci boroomam la ci gën a rëy mën na ko bañ a jot waaye ñu itam li ñu yaakaar ci moom àddina ak alaaxira mën nañ caa bañ a jot moo tax yàlla teg ko loolu mu ko teg kon bis yu am solo la ñu nekk waaye rawatina nag ñu di ko dundale nag ci anam gii ma wax nag anam goo xam ne alquran la ñuy jàng xasida la ñuy jàng te di àndandoo di booloo di nekk benn di joxe aw ñam di taxawal julli juróom loolu yaakaar na lu dal xel la kon ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp bu ko defee nag tomb bi ñu bëgg a waxtaane ñu tënk rek sëriñ Saalihu wax na ko dafa jëm ci bennob jullit ñi
bennob jullit ñi buñ ko waxee bennob taalibe yi ma nga ca biir muy murid yi ndax ak murid ci biir lislaam la nekk. Cheikh Mouhamadul Muntaqa danay faral di wax ne ak taalibe mooy mën naa daanaka mooy taarub lislaam ndax ñoo ngi ko génnee ci al ihsaan gi nga xam ne mooy ñetteelu xaaju diine ginnaaw liimaan ak lislaam. l'ihsaan moo ci la soufisme ak tasawuf jóge te ci Sëriñ Tuubaa li mu woote ci l'islam en général ci la ko woote waaye nag rawatina nag at tasawuful islaami as sunni bi nga xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam doon dund saxaaba yi doon ko dund taabi'un yi ak taabi'in yi ñoom ñi nga xam ne ñooy xayrul quruun ñooy gën ji maas di ngën ji génération lañ doon dund rek loolu la Cheikhul Khadim yeesal te loolu ci biir ihsaan la nekk. moo tax ak taalibe yi foofu rek la génn ak murid foofu rek lay bàyyi ko donte ëmb na nag xaaji diine yëpp ndax Sëriñ Tuubaa moom noonu la ko jàngalee woon ba ko borom Ndar gouverneur général laajee lan mooy cosaani yoon wi sa yoon wi nga taxawal daf ko ne ussu tariqati al imaanu bit tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bit tasawuf daf ko ne mooy gëm yàlla ci tawxid di jëfandikoo ndigali yàlla yi di bàyyi tere yi ci fiq jàng fiq dégg ko di ko jëfee waaye itam fexe bay sellal say jëf waaye di sellal itam say jikko loolu moo tax mu am solo moom ak taalibe kon al muridiya kenn mënu koo génne ci biir lislaam kon bu ñu waxee benn jullit ñi rek benn murid yi ma nga ci biir donte danañ ci taxaw bu baax ci kem lu waxtu yu maye. Sëriñ Saliou wax na nee na benn jullit ñi mi ngi njëkk a feeñe ci ak am soloom mi ngi njëkk a feeñe ci ne farata la farata mooy loo xam ne suñu borom da koo digle ba noppi am lu mu ca gàll. xam ngeen ne ndigali suñ borom yi ñaari xeet la am na ndigal loo xam ne dañ koy tuddee al amrul kawni am loo xam ne dañ koy tuddee al amru shar'i al amru al kawni ak al amru shar'i ndigal li nga xam ne moom suñ borom daf koy def ngir lu muy amal ci mbindeef wala lu muy amal ci àddina bi loolu mooy ci misaal lu mel ne li muy wax naan innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun amru boobu amru kawni la mooy lépp lu mu bëgg a sàkk wala lépp lu mu bëgg a bind su koy def day wax loola nekkal rek loola nekk kun ndigal la xam nga kun ndigal la waaye nag du amru shar'i waaye amru kawni la noonu it la amee izn kawni ak izn shar'i ñaar yëpp am na ndax izn dafa bokk ci amr baatum ndigal bi ñuy jëfandikoo te lu ci ëpp muy dox diggante sëriñ ak taalibe ci al izn boobu lay tàbbi loolu xëy na taxu ñoo jóg sax waaye ñu xam ne ndigal nag ndigal yàlla yi ñaari xaaj yooyu mu am ndigal li nga xam ne moom moo tax ñuy wax ne lii farata la nag nga xam ne ku ko def am payug yàlla ku ko moy suñ borom gàll ca ab yar loolu al amru shar'i lay doon te daa bokk ci al amru shar'i santaane suñu borom bu mu sant jullit ñi ñu bennoo da leen sant ñu bennoo aaya bi danañ koy faral di jàng lu bari ci alquran waaye danaay wax ne bari gum bari ci suñuy nopp ñu di ko dégg te léeg-léeg du ñu delluwaat ca cosaan la ko waraloon dana tax léeg-léeg duñ ko jox solo suñ ko war a jox dëgg-dëgg ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne delloo aaya ya ca asbaabu nuzul yi maanaam ca contexte yam wàcce woon dana tax nga gën a jox aaya bi maanaam mi mu yor maanaam mi mu làmboo waaye dana taxit nga gën koo jox àqam itam mi ngi mel ni xasaayid yi ñuy jàng xasaayid yi ci bari am na munaasaba maanaam am na xew-xew bu mu lëkkalool bu dee ci xasaayid yi géej gi ci la gën a fese tey boo jëloon xasiida ak raditu anil mawla nga delloo ko ca munaasaba ba xam munaasaba ba dana tax nga gën a xam dayoob xasida gi gën a xam noo koy téye ak noo koy jëfandikoo nga xam ne mooy xasida gi sëñ bi doon def keroog ba mu sampee ñeenti bantam yee ca Gabon te ñu buddilu ko te moom suñ borom jox ko ndigal muy taalif
xasida googu nga xam ne mi ngi ko tënk rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira duñu ci xuus ndax dañuy génn ci mawduu bi waaye boo xamee ne loolaa taxoon nga xam ne ba muy woy ba agsi la uktub salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba lañ ko nongul ñaan nga muy ñaan boroomam mu may ko jumaa ju yaatu suñ boroom ne ko ustujiba lak nongul nañ la ñaan gi te wa sawfa tara suñ bi la mi noonu la ko nettalee te da nga ko gis suñ bi la mi ne wa qad ra'aynaahu te gis nañ ko bu wóor a wóor daal ne mooy lan mooy sooroori njaareem yi ak sooroori tuubaay sooroori njaareem yi ak sooroori tuubaay mooy la mu wax ne saaqa li gayrillahu fi ma yumba maa saa qalbiya wa a'lal janba maa saa qalbiya nee na mooy buddik maanaam bant ya nga xam ne moo nekkoon jumaam moo nekkoon jàkkaam moo loolu moo naqari woon xolam wa a'lal janba nag nee na mooy irtifaa'u manarati jaami'a Touba aw masjidi njaareem wa masjidi Touba kon loolu mooy yëkkati ko sooroor yi rek léegi xasida gi boo xamee ne lii ko tax a jóg dana tax nga gën koo fonk gën koo jox akam gën a xamit ni nga koy de aay alquran noonu la mel aay bii ñuy wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an nga xam ne ci la ñuy firndeele ne suñ borom bennoo gi daf koo def muy farata li tax mu wàcc bu ñu ko doon tënk mooy jullit ñi bi leen yàlla boolee ñu nekk ci xéewalug lislaam di benn di ay mbokk Sëñ Saaliwu jàng na aaya bi léegi innamal mu'minuuna ixwa sëñ Bilaa di waxoon na nee na waxul ne innamal muriduuna wala innama tijaaniyuuna loolu ci cadre tariqa waxul ca bu njëkk it ne innamal muhaajiruuna ixwa wax ne innamal ansaaru ixwa déedéet dafa ne innamal mu'minuun te ëmb na muhaajiruun ëmb na ansaar ëmb na ñëpp ñu ngi ci biir ñi gëm yàlla ñëpp ay bokk lañ bokkuk lislaam googu bi ko lislaam andee dafa am ñu mu naqadi mooy nooni lislaam yi ñi nga xam ne bëgguñu jullit ñi doon benn ndax xam nañu seenu doon benn arrangé wu leen ndax wax nga ko léegi ci aaya ba danañ ci ñëw tax lépp lu ñu man sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Madina dafa jël muhaajiruun yi mooy immigré yi jóge Makka bokkale leen ak ansaar yi ñi nga xam ne ñoo dëkke Madina bokkale gu yéeme goo xam ne ku ko doon jàngat tey di ko nafar da nga ci mën a jàng bind yu bare waaye ci biir ansaar yooyu mu am ci ñoo xam ne seen démbi xare ak xeex ak reyante ak tur deret rek la woon muy al awsu wal xasraj ñooñu ñoo composé ansaar yi waaye bi lislaam ñëwee nag boole leen ñu fàtte seen démb ju ñaaw jooju nekk benn loolu naqari yahud yi nga xam ne ñoom naka jekk ñoo mas a dëkk ci Madina ak li ko wër ñu ne nag nañ fexe ba delloowaat leen démb ndax ñu fàttalikuwaat seen cosaan ba mbañeel gi nekkoon ki seen xol dekkiwaat noonoo gi nekkoon ki seen xol dekkiwaat tax ñu ne kon nañu jël koo xam ne xam na seen démb xam seen cosaan bàyyi leen bañ toog ci seen garam place ya di waxtaane diine lislaam di ko bégee kooke ñëw fàttali leen seen démb joojee ñu wut benn waay bu ñuy wax Shaas ibnu Qays moo ñëw bi mu ñëwee daal di tàmbali rek di andi ay bayitam di sadd ay woyam di wax ne kii maanaam giir sàngam ba mu xeexee giir sàngam da ko rey nangam te aw sut xas raj lay wax ba mujj ñoom seeni deret daal di fuur nag ñu jóg nag fas yéenee rayante fas yéenee jaamaarloo bi ko sallallahu alayhi wasallam yégee nag daal di ñëw delloowaat leen ci yàlla delloowaat leen ci booloo ak bennoo ci loolu nag ci la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wàccee nag ay aaya yoo xam ne wa'tasimu bi da caa bokk nga xam ne dañ ko ciy jukkee waaye ci aaya yooyu la bokk am na lu ko jiitu mi ngi tàmbalee ci yaa ayyuha alladina amanu in tuti'u fariqan min alladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullah wa fiikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim ya ayyuha alladina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun soog a wax nag wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu loolu mooy da leen di delloo siwaat ci ñu xam ñoom ñooy ñan bañ a diglu seeni noon bañ a topp ab kuréel ci seeni noon muy yahud yi ndax la tajidanna ashadda an-naasi adawatan lillazina amanu al yahud
alquran nee na ñi gën a bañ jullit ñi ñooy juif yi ñooy yahudi yi ñoo leen gën a ëmbal ak noonoo te loolu firndeel na ko aaya boobu firndeel na ko suñu borom ne kon yéen ñi gëm yàlla bu leen topp kuréel boobu na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal rikk waaye bu leen faatu mukk te nekku leen ay jullit daal di wax nag ne na ngeen moy ci buumug yàlla gi te bu leen tàqalikoo wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu dafa digle ba noppi tere te mënoon naa yem rek ci digle gi mën na ne wa'tasimu rek bañ cee boole wala tafarraqu waaye ñor gum ko ñor ak yitteel gum ko yitteel booloo gi moo tax mu ne na ngeen booloo te bañ a tàqalikoo daal ne fàttaliku leen seen démb fàttaliku leen xéewalug yàlla ci seen kaw waxtu wa ngeen nekkee di ay noon di rayante yàlla tàppe seeni xol ba ngeen mujj di ay mbokk ci xéewalug lislaam te yéen a ngi taxawoon ci pindu kambu sawara yàlla xettali leen ca kambuk sawara googee wadkuru ni'matallahi alaykum wa is kuntum a'daan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fa anqadakum minha kadhalika yubayyinu allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun loolu mooy sababu nuzulu aaya yooyi muy lu mat a nafaraat ndax jullit ñi ngir ñu xam bennoo gi ni mu amee solo faw ñu delluwaat ca na ko lislaam jàngalee woon te sahaaba yi dunde woon ko noona démb seen démb il faut ñu jàngat ko pour mën a xam fi ñuy teg seen tànk ba mën a tabax seen ëllëg loolu lu ci am solo la kon loolu rek doy na firnde ci ne bennoo gi farata la bennoo jullit ñi farata la ndax aaya bi firndeel na ko beneen bi ci topp ci am solo gi mooy bennoo jullit ñi dafay lu mënta ñàkk ci wàllu social maanaam darura ijtimaaiya la li ñuy wax contrainte sociale la jullit ñi nekk benn ndax seenu dundin moo ko waxuma sax jullit ñi waaye doomu aadama yépp sax buñ mënoon a booloo nekk benn mooy li gën ndax li tax mooy suñu boroom dafa yemalewut am yi yemalewut man-man yi yemalewut xam-xam yi te yooyu ñoo fi nekk xam-xam yi ak am yi ak man-man yi te loolu da ko firndee ci alquranul karim wax na ñàkk a yemale gi ma ñàkk a yemale xam-xam yi ak am yi ak man-man yi jubluwuma ci ngeen tàqalikoo kenn ku ne dem beroog sa yëf waaye dama bëgg ngeen boole xam-xam yeeg am yeeg man-man yi ba tabax seen àddina mën a defar seen àllaaxira ëllëg nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunia wa rafana baadahum fawqa baadin darajat waaye lu tax li yattaxida baaduhum baadan suxriya wa rahmatu rabbika xayru mimma yajmaun man yàlla maa séddalee noonu dund bi nga xam ne mboolem ñun ñi fi toog nii ñun ñëpp ay taalibe lañ ñun ñëpp ay julit lañ ñun ñëpp bëgg sëñ Tuubaa waaye ku ne xam ne am nañu ak wuute ci suñuy jëmm am nañu ak wuute ci li ñuy sol donte ñun ñëpp mën nañu sol ay baylaat wala ay grand boubou waaye couleur yi sax du bokk mesure yi du bokk yaatuwaay guddaay bi du bokk naka noonu loo xool ci àddina ba ci fii ñu nekk nii niñ def ba mu taxaw mel nii mu mel bañ mën fee toog di fi tudd yàlla di fi yëkkati xasida xëyul xëy mel noonu dañoo boole xam-xam ak am ak man ba taxawal ko ba tey jii mu nekk loo xam ne luñ mën a jariñoo la moo xam architecture bi la moo xam dégg nga maçonnerie bi la moo xam bi mu nappee finition yi muy wàllu plomberie bi la moo xam électricité bi la lu mu ci mën di doon lenn lu ci nekk ay force la yu ñu boole ba mu doon jëmm ju taxaw ñu mën koo jariñoo boros yëpp la daa wax ne mbooloo mu nekk la ñu séq mooy seen àddina ba lañ koo mën a jariñoo man cee jariñe dañ koy yeew mooy dañ cee booloo nekk benn ba mu nekk wenn say ba fuñ ko ne ciri béy su buntu war a ubbeeku noonu la ko daan jàngalee ci wala fi leer moom Cheikh Abdoulaye Lahat kon nit ki mënul dund moom kese al insanu madaniyun bi tabaay la ñuy wax loolu la sociologue yi wax dañ ne nit ci nature am ku social la mooy da ngay soxlaal sa mbokk ndax am nga loo yittewoo mënoo ko ñàkk nga war koo jële ci sa mbokk ci misaal diggante góor ak jigéen ku ne xam ne ne alaqa takaamuliya moo fi dox mooy relation complémentarité góor gi am na lu mu soxla ci jigéen ji lu mu mënta ñàkk jigéen ji am lu mu soxla ci góor gi lu mu mënta ñàkk suñ boroom jël jigéen bind ko ci góor muy genre am moo ko wax na ngeen ragal seen borom bi nga xam ne moo leen bind ci benn bakkan wa xalaqa minha zawjaha mu jël jigéen bind ko ci genre am muy góor muy nit
kon kenn ku ne am loo xam ne mënoo ko ñàkk ci sa morom di ko noonu la lépp demee relation yëpp yi ñuy seq diggante doomu aadama yi noonu la mel kon booloo il faut ñu booloo nag booloo mooy mën a tax boole doole yi maanaam am yi ak xam-xam yi ak man-man yi mooy tax ñu mën a jariñante mën a itam jariñoo itam loolu ñu yor kon ginnaaw bi mu nekkee farida al wahda bennoo ni ginnaaw bi mu nekkee farida day darura ijtimaaiya mooy contrainte sociale dund gi moo ñu ko imposé mënta ñàkk bu ñu nekkul woon ay jullit waaye nekk ay doomu aadama rek sax pour ñu mën a dundal suuf jariñoo li ci kaw suuf faw dañuy booloo kii indi xam-xam kii indi kattan kii indi man-man kii am muy alal ñu boole ko ngir mën a exploiter suuf mën a jariñoo li ci suuf ba tax ñu yelloo nekk xalifatullahi fil ard ndax suuf borom moo ne man yàlla maa leen bind ci suuf teg leen ci kaw suuf waaye nag def ngir ngeen dundal suuf dundal suuf nag faw booloo ci yooyu mooy am moo tax mu ne li yattaxisa baaduhum baadan suxriyan gi mooy tàggat la dañuy tàggat xam-xam yi tàggat man-man yi tàggat am yi su ko defee nag mën a taxawal dara kon loolu itam dana wone am solo ak benn moo tax loolu lépp sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu leer mu tënku nga xam ne day waxam day firi alquran misaaloon na ko ne woon na ne jullit ñi ni ñu war a mel dañoo war a mel ne ab tabax mooy li ma misaaloon léegi ci place bi ñu nekk nii ak sa kër gi nga dëkkee tabax nee na xëyul xëy di tabax am na ay doole yu bari yu ñu dajale boole ko ba tax mu xëy nekk tabax boo xam ne buñ mën a dëkkale mën koo jariñoo moo tax mu ne yasuddu baaduhu baada dañoo war a jàppalante su ko daan wax day jël baaraamam yu tedd ya rabbale ko def ko nii yasuddu baaduhu baada jullit ñi nii lañu war a def dañoo war a booloo war a jàppante war a yërëmante mu misaalaat ko ci jëmmi nit ku ne xam na ne waxda la jëmmi nit waxda la maanaam unité boo xam ne dafa mën nañu wax ne industrie la boo xam ne dafa am lépp ci biir xam-xam yëpp a ngi ci biir man yëpp a ngi ci biir am yëpp a ngi ci biir doomu aadama rek misaal la ci bennoo moom ci boppam tey jii mu ne boo xëyee jàmbat bopp mitit bi du yem ci bopp bi rek fièvre bi du yem ci bopp bi rek yaram yéppay am siburu yaram yéppay tàng su tànk bi méttee noonu bu loxo bi méttee noonu mu ne noonu la jullit ñi war a dunde ci seen biir socialement ak ci wàllu solidarité ak nu ñu war a booloo ak nu ñu war a dimbalante masalul muminina fi tawaadudihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasadil waxidi ida shtaka minhu udwun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walxumma loolu la wax kon loolu itam firi na alquran firi na itam loolu ñu waxoon sànq ci ne booloo darura ijtimaaiya la waaye loolu yemut foofu de moom booloo ginnaaw bi mu nekkee farida diiniya mooy obligation la ci wàllu diine nekk darura ijtimaaiya contrainte la ci wàllu social suñu dund ko laaj mënuñoo ñàkk bennoo dafa wëlbatiku nekk qiima insaniya mooy valeur humaine la maanaam jikko la ci doomu aadama nit ci boppam rek doomu aadama booloo ak bennoo dafay qiima ci moom da koy jox qiima da koy jox valeur day tax mu am dëgg-dëgg njariñ li mu war a am ci kaw suuf ak li mu war a am bu dee ci société la bu dee ci pénc mi la bu dee ci kër gi la biir kër gi rek su bennoo amut ni kër gi war a neexe ak ni ñu war a dunde ci biir ak ànd beeg rafetal gi du mën a am pénc mi noonu société bi noonu adduna bi noonu kon gis ngeen sax tubaab yi am solo bennoo ñoom dégg nañ ko te jànguñu alquran xëy na wala gëmuñu alquran waaye fexe nañ ba pratiquer nañ li alquran jàngale li benn juif waxoon benn imam ca Amérique imam bi ci boppam sax moo ma ko nettali benn juif da ko ne yéen jullit ñi alquran ji da ngeen koy jàng rek di ko raayoo ak di ko barkeeloo ñun nag dañuy jël li ci nekk ci njëriñ di ko jéem a pratiquer ci suñu dund ci suñu waaqia ñoom tubaab yi seen union yi ñu créé yépp union européenne union dégg Nations Unies ba ci États-Unis d'Amérique yooyu yëpp baatu unité da ciy feeñ États-Unis rek doon na ci misaal réew moo xam ne mën na daanaka juróom fukki état te juróom fukki état yooyu ku ne xam ne état yëpp bokkuñu ay aada bokkuñu ay culture bokkuñu ay ngëm-ngëm waaye fexe nañ ba la ñu mënta ñàkk moom ñu booloo ca donte léeg-léeg ñu wute ci ay loi léeg-léeg ñu wute ci aw doxin léeg-léeg ñu wute ci aada ak cosaan waaye lañ mënta ñàkk moom fexe nañ ba booloo ca moom muy lu am solo loo xam ne
donte gëmuñu alquran waaye dégg nañ njàngaleem alquran mi nga xam ne bu yàgg 1400 ak nangam junni at ak ñeent téeméer alquran jàngaloon na ko ay ñoñam ngir ñu mën koo jëfee ngir ñu nekk xayru umma uxrijat linnaas. kon qiima insaaniya boobu nag nga xam ne mooy valeur humaine boobu yaa ngi koy lépp mënees na koo jëlee ci alquranul karim ndax ci alquran bi muy tàgg yonent bi muy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñi ànd ak moom ni ñu mel bokk na ci lam leen tàggee muy jikko muy qiima mooy ne ñoom bu ñuy séq ak seeni noon dañuy dëgër dañuy am njàmbaar dañuy mel ne sax ñoo xam ne amuñu yërmaande ndax dañuy wéyal ndigalal yàlla di jihaad ci yoonu yàlla waaye nag boo leen fekkee ci seen biir ni ñu ànde ak ni ñu bëggantee ak ni ñu yërëmante moom da nga naan ñii moom amuñu sax xolu rey melentaan wala rey sangaleñ muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffari ruhamaau baynahum rahma jooju lu koy indi aljamaa rahma wal furqatu adab sallallahu alayhi wasallam moo ko firi moo ne mbooloo yërmande la waaye tàqalikoo mbugal la loolu ëmb na conséquences yi wala maanaam njariñ yi ne ci booloo waaye ëmb na itam lor yi nga xam ne moo nekk ci tàqalikoo kon ñett yooyu yëpp wane na am solo booloo mooy farida diiniya la darura ijtimaaiya la qiima insaaniya la kon jullit ñi war nañoo delluwaat ci alquran xoolal ko baax rawatina jamono joo xam ne nag loolee noonu ya doon def démb ak barki démb pour di leen tàqale ba léegi ñu ngi koy def ndax walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum juif yi ak chrétiens yi duñu am mukk satisfaction ci yéen duñu am mukk luñ bëgg ci yéen jullit ñi fii ak topp leen seen diine fii ak weddiwu leen nañ weddee loolu alxuraan wax na ko ay yoon wax na ne liñ ne ngeej ñoom yéefar yi mooy ngeen mel ne ñoom rek waddu law takfuruna kama kafaru fa takununa sawa dañ ne ngeej ngeen weddi rek comme ni ñu weddee te mooy ngeen tàqalikoo nag ne ci ay kuréel kaanu shiyaan kullu hizbin bima ladayhim farihun loolu lu mat a bàyyi xel la bu ko defee nag kon buñ doon wane nag mazahirul wahda yi nga xam ne l'islam da koo andi muy firndeel ne bennoo lu am solo la ginnaaw yii ma wax ginnaaw ñett yi nag yooyu yu bari la xëy na tënk rek benn bi ci misaal mooy jullit bi saabu taxawee di julli jël julli rek ci misaal julli day symboliser bennoo moo xam julli kenn la wala julli mbooloo la ci rawati julli kenn yow boo taxawee di julli lu mu néew rakkaay yi ngay julli lu mu néew bu dee julli farata la wala sax naafila léeg-léeg da nga jàng fatiha ñaari yoon te ci biir fatiha jooju booy wax iyyaka na'budu ngay wax wa iyyaka nasta'inu doo wax iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in da nga koy wax bi siixatil jama au pluriel ngay wax yow ko képp yow yàlla yow la ñuy jaamu ñun jullit ñi ñun yow kenn nga mais yaa ngi waxaaleel mbooloo mépp yow yàlla yow dong yow la ñuy dimbandikoo kenn nga mais yaa ngi waxaaleel mbooloo mépp bu dee jullit mbooloo nag dafa gën a fés ndax jullit mbooloo loolu lay tekki mbooloo mooy li tax ñu ne jullit mbooloo farata la ci góor jigéen xëy na moom mën naa am du farata ci moom waaye góor gi nga xam ne moom dégg na noddu ca jàkka ja mu mën a dem ca jàkka ja amul benn ngant waaye mu jullee ci këram borom xam-xam wax nañ ci ñi ne amul julli ñi ne julleem tuyaaba matut manqué na waaye lu ci mën di xew mënta yem ak ki dégg nodd gi waaj ci këram dem julli ci jàkka ja ànd ak mbooloo ma kooku ëpplee ne ko ñaar fukki daraja ak juróom wala ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar moo tax ñuy soññee ci jullit mbooloo moomu suñ borom ci alquran sax bi muy digle ñuy julli mbooloo gi daf ko jëmale ci jullit ñëpp wax ak ñoom ba tey bi siixatil jamaa ci tëggiinu maanaam mbooloo mi yaa ayyuha allazina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum la wax yéen ñi gëm yàlla góor ak jigéen ak ñëpp a ngi ci biir waaye ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci daayiratul iman laay wax ñoo ma tax di wax mu ne ñoo na ngeen di rukuwaandoo na ngeen di sujootandoo na ngeen di jaamoondoo seen borom soccee teg nag wafaalul xayra na ngeen di defandoo lu baax lépp muy jëfandikoo waaw gi nga xam ne day tegtale mbooloo mi waawu mbooloo muy waawul jamaa kon gis nga aljamaa foofu
jullig mbooloo gi am solo gi li ci yàlla digee ni mu koy nangoo mënta yem ak julli gi nga julli yow dong sa kër wala sa palaasu liggéeyukaay. ajjuma ji ñëw ci semaine bi mu ne nañ génn jàkka ya dem ca jumaa ya waa quartier bi wala waa gox bi yëpp ñu dem jullee ji foofa ñu wane doole lislaam ak taaru lislaam ak bennoog jullit ñi kooku mazharun min mazahiri al wahda fi l islam benn feeñukaay la ci yii bennoo di feeñe ci lislaam. bu ajjuma jàllee julli gi ayit ñaari ayit yi mu ne nañ tëj jàkka yi su boobaa tëj jumaa yi génn dem ci ndànd fay yu yaatu yi waa dëkk bépp génn foofu sax dañ naan jigéen ñi sax nañ génn jigéen ñi nañ génn xataa jigéen ñi am ngant sax nañ génn waaye buñ dugg nag ci jullikaay ba duñ julli dañ toog ci xaw a sori su loolu pour wane ne lislaam dooleem yokku na jullit ñi booloo nañ nekk nañ benn ngir seeni noon mën leen a bàyyi xel mën leen a wekk mën leen a ragal ba ci aj Makka gis nañ ni muy wane booloog jullit ñi jaamu yàlla goo xam ne dafa am jamono ju ko jagoo am waxtu bu ko jagoo am béréb bu ko jagoo nga xam ne kenn mënu koo def ci lu dul waxtoom ci ay weeram kenn mënu koo def lu dul ci bérébam kenn mënu koo def it ci lu dul melaw yu mu jagoo hay'a ma'luma wala maxsuusa makaan maxsuus waaye itam zaman maxsuus mooy aj Makka jullit ñëpp ñu bari ay millions daje ci benn pak Arafat di tudd yàlla di labbayka suñ borom bis boobu day bég ngir jullit ñi ni ñu ànde ni ñu booloo ni ñu taxawee ni ñu mànkoo ba sàpp tiim leen di leen damoo di leen puukare woo ci kanamu malaayika yi loolu ci bisu Arafat lay am loolu kon di wone mazhar min mazahiri al wahda fil islam boo ko doon topp day bari lool waaye ju tënk ci rek boo defee yooyu yëpp kon nag li muy tegtale mooy jullit ñi mënuñoo ñàkk a booloo kon ndax seen diine mooy diine yi booloo lislaam ci boppam diine yi booloo la te loolu la jàngale saxaaba yi loolu lañ doon dund ñi leen wuutu itam loolu lañ doon dund ña wuutu ñooña itam loolu lañ doon dund kon loolu donte nag li ñuy gis ci jamono ji moom mooy safaan bi bu ñu waxalee dëgg rek gis nañ ne safaan bi la ñuy gis ci jullit ñi tey foo dem ci alaalamul islaami yi ma ngay bax ñu ngay reyante chiites yi ñu ngi xuloog sunnit yi reyanteeg chiites yi dégg nga boo demee fee salafiyuun yi ahlu tasawuf ñu ngay kii tak ahlu tasawuf sax xëy na ñoom duñu reyante waaye ñoom it ñu ngi leen di dëkkal néeg bu nekk di leen solal mbubb mu nekk takfiriyuun yi ku jóg ne boo gëmut li ma gëm defoo li may def ab yéefar nga daal di génn ñëpp ci diine te ñëpp di julli ñëpp di woor ñëpp di joxe asaka ñëpp di aj Màkka nga ne ñooñu ay yéefar lañ yemoo ci ne ay yéefar lañ di leen xeex di leen rey am ñoo xam ne dañuy wut ay boromi xam-xam fay leen ñu taalif ay téere yoo xam ne dañ cay fere xaalis bu dul jeex ca taalif baag yooyu ak mool ba ngir rek attaquer ay kuréel ci lislaam ci biir lislaam bi weddi loo leen yàlla takfiir leen ba noppi jël téere yooyu di ko tasaare ci àddina bi majjaanan gratuitement loolu itam ku ne xam na ne waaqi la bu ñuy dund kon jullit ñi jot na nag ñu seetaat seen bopp bu baax a baax nag ci tënk rek foofu waaye bu ñu ñëwee nag ci njàngaleem Sëñ Tuubaa nag nga xam ne mooy li ñu gën a yitteel nag te wax naa ne génnut lislaam wax naa ko ci tàmbali bi sëriñ bi mu ñëwee yitteem jépp daf koo jëmale ci loolu ndax moom mujaddid la day yeesal kuy yeesal nag li ngay yeesal faaw nga am ay jumtukaay faaw it nga xam dëgg-dëgg nag la màggat ak la ràpp ak boo koy yeesal fooy tàmbalee ak lan ngay jiital li ñuy tudde ay awlawiyaat muy ay maanaam priorité mu gis ne bay ci sa wewu tànk bala ngay wax jullit ñëpp booloo àdduna bépp naa fexe ba sama réew ak sama julliti gox booloo sama njaboot booloo mu liggéey ci liggéey bu rëy bi muy ñëw fekk na li tàqale jullit ñi bari lool waaye la ca gën a fés mooy wàllu parparloo ginnaaw réer am na loo xam ne réer la moo tax mu sonn ci taalif xam-xam bind ay téere yeete wax ne li ma bi may ñëw damaa fekk li sallallahu alayhi wasallam jàngale woon ak sahaaba yi raaf ma ñëw fas yéene ko yeesal bind ay téere tasawudu siraat tasawudu subaan ak jawharu nafis téere yépp ngir yeesal ci fànn googu waaye mu ne am na loo xam ne sax du réer waaye parparloo la ci bakkan dong la tegu te loolu jur na xàjjali ko ak taqali ko mu ne te parparloo boobu gis naa ne la ca gën a fés ci ñett la jëm te ñett yooyu benn bu ci nekk dafa laal ab xaaj
ci xaaji diine yi nga xam ne moom laa waxoon muy al imaanu wal islaamu wal ihsaanu mu ne kon naa tàmbalee foofu bu njëkk bi muy imaan mooy pas-pas aqida parparloo pas-pas mooy parparloo bu fi yàgg la ci lislaam sëñ Muntaxa bu ngeen digloo discours korite gi bi muy wax ne nañ jot na sëkk ñu jooyal lislaam foofu la jëmoon wax jooju lu mat di saraa la lu mat di leeral la jooyal lislaam ndax ma ngay fàttaliku jaar-jaari lislaam taarixu lislaam fa mu jógee fa mu jaar ak wuute ya am ak rayante ya ba deret ya tuuru ci biir jullit ñi te lépp ay jullit doon ko def ba sëñ Tuubaa ñëw tawu ko fa seeni koo xettali lislaam Bàmba ne maay namadalab lislaama sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu suñu misaak wax na ko lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel na lambaay kenn amatul xasdu li wacci laahi kaa nga ki fóore faf di jaanillaahi mu daal di laxasaayu taxaw fas yéene nag parparloo googu am ci pas-pas mu xeex ko ba mu set nu mu ko defee mooy dafa ne fii ma nekk di gox bii di Sénégal ak li ko wër lu ëpp ci ñi fi nekk pas-pas bi ñuy dund mooy pas-pasu ahlu sunna wal jamaa te mooy aqida ashariya mu ne man ci laa nekk sama njaboot ci laa leen di yar te ku ma yaakaar wala nga may diglu itam ci laa lay woo aqida ashariya bi nga xam ne tey boo demee Sénégal nga dem Mauritanie nga dem Maroc nga dem Tunisie ab partie ci Tunisie Algérie ba fépp ci gox yooyu gox yi féeti foofu ci aqida boobu lañu aju bekk sax bu fudul foofu sax nag ba ci hatta al mashriq al arabi muy ci wàllu maanaam penku bi mu daal di ci wane lu am solo daal di ciy taalifi téere nga xam ne boo xoolee xaaj bu njëkk ci tasawudu sigaar ci la ko def te mooy won la ni ahlu sunna wal jamaa jàngalee ne nii lañu war a gëmee yàlla mu indi ci melay suñ borom yi ci war yi nga xam ne mooy jomb ci àqam yi dagan ci àqam mu jàngal la ko ci xaaj bu njëkk bi ci tasawudu sigaar jàngal la nu ñuy gëmee malaayika yi jàngal la nu ñuy gëmee téere yi jàngal la nu ñuy gëmee bispenc jàngal la nu ñuy gëmee ab dogal jàngal la nu ñuy gëmee yonent yi muy arkaanu al iman as sitt muy maanaam juróom benn ponk lislaam yi loolu mu taalif ci téere yooyu xaaj bu njëkk ci tasawudu sigaar xaaj bu njëkk ci tasawudu shubaan jël lu mel ne al jawharu mawaahibul quddus nga xam ne moom loolu rek ko tax a jóg waaye mu def ko ci anam gu yéeme mooy mboolem ñi nga xam ne dañoo wuuteeg aqida ashariya pas-pas mu'tazila rawafid xawaariji alqadariyun ak ñu mel ne ñoom mu tontu leen ci xel ak ci xam-xam ci anam gu yéeme goo xam ne boo koy jàng sax da nga naan sëriñ bi moom lii sax moom da lay jaaxal daal da lay jaaxal ndax xam-xam waxuma sax xam-xam waaye ni mu ci bàyyee xel wàllu falsafa rek ci wàllu philosophie rek tënku ci te nee na day woy la imam Sanusi wesaroon waaye booy jàng booy liir waraqaatu Sanusi umul barahin al aqida as-sughra boobu di liir mawaahibul quddus da nga xam ne daa baax rek te gore di ko delloo njukkal waaye lim ci indi lu ci bari dikkul ci umul barahin boobu donte lu bari ñëw na ci nag waaye lu ci bari ñëw ci kon mu tontu ci ñooñu kenn ku ne mu indi la nga layale say cëslaay mabbu ko nag ci xam-xam ak ci xel ci la liggéey mawaahibul quddus Cheikhul Khadim muy loo xam ne lu mat a yittewoo la lu mat di jàng la lu mat di jéem a dégg la nag comme dañuy tënk rek xam naa waxtu waa ngi ñuy kii mu des nag beneen xaaj bi nag muy xaaju diine bi bu ñaareel bi muy l'islam al islam foofu mooy fiq foofu it mu gis ne amoon na jafe-jafe ndax ay école a ngi fi woon école yi xam-xam école yoo xam ne bi ñu koy créer wuñ ko pour tàqale jullit ñi créer wuñ ko pour parparloo waaye dañ koo créer pour léeg-léeg mu am ay wuute yoo xam ne du doon ca cosaan ya ca usul ya ca texte alquran ya ca texte hadis ya waaye mi ngi am ci furuu yi banqaas yi ak déggin yi rek tax ñu bari daan ci rayante ñii daan ci noonante ñii daan ci bañante mu ñëw daal ne loolu lépp ay caaxaan rek la imam mu xool yi ci gën a rëy école yi ci gën a rëy ci muy yi tudde ay ngir ay mazahib mu jël imam Malik imam Shafii imam Abu Hanifa Ahmad ibn Hanbal ñeent yooyu nga xam ne ñoo gën a siiw
suñ gox yooyu mu daal ne ñii nag bu leen defee ne ay noon lañ bu leen defee ne seeni ñooñ dañoo noonoo déedéet seenu wute yërmande dong la man de ñoom ñëpp def naa leen ñuy samay imaam foofu la tàmbalee def naa leen ñuy samay imaam a'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal hanafi wal hanbali samay imaam ci diine ci fiq fi lfiqhi mooy imaam malik imaam shafii imaam abu hanifa imaam ahmad ibn hanbal waaye mu xool ne lu ëpp ci waago xam itam ci ngërim imaam malik lañ nekk te moom bu ko neexoon mu ne leen dem leen ci ngir meneen waaye mu ne loolu day tàqale loolu day wuutale xol yi day tax ñu wuuteeg ñoom seeni bokk jullit te moom yàlla may ko mu am ay jagle yoo xam ne mën naa ŋarale jëfandikoo ngir yëpp ba tax ñenn ñi tàmbali woon koo roy bi mu jógee ci géej gi rawatina mu ne leen déedéet am na dama am samay jagley bopp yoo xam ne bu ma ci kenn fekk yéen ñi ànd ak man te yaakaar ma li ma leen digal ngeen tënku ci mooy ngirum imam malik fa inna li xasaisa fa alaykum bil malikiya fa innaha mutahharatun munawwara dama am ay jagle yoo xam ne bu suñ borom man la ko jagleel waaye yéen moom tënku leen ci ngir imam malik ndax ngir mu leer la ngir mu laab la loolu kon gis na ne loolu facteur maanaam luy benn la jullit ñi la tax mu soññee ci tënk rek ci wàllu fiq bu ñëwee nag ci wàllu xaqiqa nga xam ne mooy ihsaan muy tasawuf am na ay tariqa yoo xam ne daawuñu tuddante ngir nañ kii daa farfee kii farfare waxuma ñàkk tuddante waaye demoon nañ bay xeex ak rayante nekk ay noonu sëriñ bi ñëw ne loolu noonu dama ko fiy jëlee danaa xeex ba mu deñ ci xam-xam nag la koy defee ndax jihaadam jëpp bil ulumi wa bit tuqaa la ko defee moom Cheikhul Khadim ci xam-xam ak ragal yàlla ak yar mu daan ne tariqa yi moom du lenn lu may ay jumtukaay rek ay yéegukaay rek waaye du ay armes yu ñuy xeexe daal taalif masaalikul jinaan fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaun intama ila aljilani aw intama li ahmad attijani aw li siwahuma min al aqtabi id kulluhum qatan ala sawaabi tariqa yëpp day àggale ci yàlla moo xam bu Cheikh Tidiane la Cheikh Abul Abbas Ahmad Tidiane wala Cheikh Abdul Qadir al Jaylani wala Abul Hasan Shadili ak kudul ñoom daal di wëlbati ku wax ne sax man sax bi ma laataan am li ma am yor sama wirdu bopp doon na ngeen sallallahu alayhi wasallam di joxe wirdu yëpp ni mu ko daan joxee dama jëfandikoo doon naa ab tijaan ci waxin doon naa ab xaadir la moom ak xaadir moom daanaka da cee yàgg sax nag sëñ bi am na sax ñuy wax naan bi muy sos yoonu murid muy taxawal yoonu murid booba xaadir la manes na koo nangu ci xam-xam waaye ku ne xam na ne moom ëpp na dem na ba weesu yooyu yëpp ba ci aamul mubaaya muy aamu ay sasin la wax ne kenn doyatuma sëriñ kurul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom rek laay jaayanteel ubaayiu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalu allah al wafa daliltu aabidan xadiman lir rasul min aami ay sachin ila aami rahil ca aamu ay sachin muy atum 1311 ñaari at lu jiitu muy dem ci géej gi bi mu demee ci géej gi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa ànd ak sayyiduna jibril jël tijaani yi ci moom jël xaadiri yi ci moom jël saasiri yi ci moom ba deseetul benn wird nag mu joxaat ko yooya nag ne ko nag boo delloo ci réew ma ba dem gànnaar danaa fa ñëw jox la ardudul maxuus min allahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam muy wal waadu lii fi ramadana najaza jooju muy wax kon moo taxoon mu am sañ-sañu jël tijaaniya wiru tijaaniya di ko jox ab murid ne ko nag sanat bu jege la buñ la laajee ku la ko jox neel cheikhul xadim ku ko jox sallallahu alayhi wa sallam loolu kon jege na lool yooyu yëpp kon di buñ koy wax dañoo bëgg ñu xam ne sëriñ bi tëbul tëb rek woote li mu woote wala mu doon li mu doon waaye am na fu mu jaar daal di wax na nag ni ñooñu nag du ma leen xeeb du ma leen doye dal dama leen di fonk di leen wormaal di leen màggal di leen teral mashaayixi sayiduna al jilaani wa shaadaliyu maahu tijaani samay sëriñ mooy Cheikh Abdul Qadir al Jilani ak Cheikh Ahmad Tijaani ak Cheikh Abdul Hasan Ash-Shadili kon yooyu yëpp bu murid yi taalibe yi war nañ koo xamaat baax ngir xam ne sëñ bi mu koy def daf ko doon def ngir wane ne l'islam bi yëpp benn la jullit ñi yëpp benn lañ pas-pas wërta tàggale am ngir wërta tàggale tariqa wërta tàggale moo tax jàngale na ko ci anam yu bari dégg na benn bis yenn murid yi di kale seen bokki tijaan mu ne lu ngeen di wax noonu ñu ne ko dañuy toog suñu bokki tijaan mu ne li ma leen di xamal kat mooy lastum yahudan wa laysu nasara du ngeen ay yahud duñu ay nasaraan wa qalat al yahudu
laysat an-nasara ala shay wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay wa ma doonal kitaab day junj foofu kon bokk yi lii lépp nag bu ñu ko dee wax dañoo bëgg ñu xam ne kon benno bi mënta ñàkk ndax benno bi ci la suñ doole nekk ci la suñ kàttan nekk ndax misaal mii rek saal bi rek liñ fi yendoo fanaane ko fi rek wane na ne bennoo rek mooy doole mboolem ñi fi nekk ñëpp wax naa ne wuute am na ci col gi wuute am na ci jëmm yi waaye wuute amul ci xol yi ñun ñëpp maase bokk bëgg Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp maase bokk di teewlu njàngum xasida mu neex mi di teewlu alquran ji di teewlu waxtaan yi te loolu lépp yëgguñu yëg kenn ki ci suñu xol rek la comme nag am nañu kenn ku ñu boole ginnaaw suñu borom subhanahu wa taala ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw lislaam muy Sëriñ Tuubaa mu doy sëkk nag ñaan bennoo waccal qulubana ala tawadudi ya rabbi ij'alil muridina maa wa shamlaj maa walij maa shamli fu ne mu ñaan ko fa yàlla booleel sama mbooloo bu ñu tàqalikoo yar ci mag ñi joxe ay misaal yu leer ci booloo nettali naa ko ci ay béréb yu bari sànq rek ñu ngi waxtaane fee xëy na dafa xat yooyu yëpp kon dañ koo war a jël nag def ko yóbbal ba buñ fi jógee kenn ku ci nekk la nga jàppaloon sa mbokkum julit waxuma sa mbokkum taalibe de waaye sa mbokkum julit sax ci lu dul noona nga dindi ko ba mu set wecc te xam ne laa yuminu ahadukum xata yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi wa xaalitul muumina bittaawuni amma ala al ada fala tuaawini Sëñ Tuubaa ko wax nee na waxuma yow murit bi nga jaxasoog sa mbokkum taalibe loolu moom dama ko jëlale waaye sa mbokkum julit sax nag dangaa war a jaxasoog moom ci di solidarité ak moom ak di jàppalante ak moom waaye bu leen dimbalante ci loo xam ne day waral noonu ak bakkaar kon lii rek mooy waral waxtaan wi moo taxoon bokk yi sàkku woon ñu tënk ci tomb boobu am soloog bennoo ak yi wane ak bennoo ak njariñi bennoo buñ bennoo rek am doole wegu suñuy noon bàyyi ñu xel luñ jéem man ko lu ñu taxawal luñ bëgg a taxawal mu sotti waaye nag buñ bennoo wut nag fa tafshalu wa tadhaba rihukum dañuy échec te it suñu kattan day dem yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla xiir ci bëgg Sëñ Tuubaa ak jeex ci moom ak di ko liggéeyal ak boole suñu bopp fa seeni nekk ay taalibeem yoo xam ne nag di ñaan suñu borom mu nangul ñu Sëñ Tuubaa nangul ñu suñu taalibe dencal ñu ko foo xam ne nag yàq du fa yegg kon yaakaar naa ne liggéey bi rek firndeel la ne bennoo lu am solo ndax su bennoo amul woon kon lii ñu taxawal tey duñ ko mën a taxawal jumaa Tuubaa du taxaw jumaa Njaaréem du taxaw ba ci projet yu mujj yi du taxaw hôpital Matlaboul Fawzayni du taxaw daaray Kaamil du taxaw kër Sëñ Tuubaa du taxaw te yooyu yëpp Alaaji Ba daa wax ne yii yëpp jëfi donga yi rek la kon jëfi donga yi mooy lan seen xam-xam ya seen am-am ya seen man-man ya kon nañ boole xam-xam yi ak am-am yi ak man-man yi nekk benn raxas xol yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla defal ñu ngërëmam wa kullu aamin wa antum bi xeyr wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Cheikh Mamadou Fadil yaakaar naa mbokk yi li ñu sàkk woon ci moom am nañ ci la kaw njort doonte waxtu yu moo xat lool ba tax na da koo taxañ lu bare waaye jàpp naa li mu fi indi doy na sëkk ci ku amul dégg ndax li ñu yitteewoon nag mooy ñëpp xam nañ ne kon fi mu tàmbalee woon mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu kon ndigalu suñu borom la te leeral na la li nga xam ne moom la ab murid war a def mooy jëfandikoo ndigalu suñu borom gis na it wax na it ne dafa am loo xam ne munta ñàkk ñun mooy booloo gi munta ñàkk ndax day sunu njariñ du njariñu suñu borom waaye suñu njariñ la moo andi ko ci julli soo jullee yow dong ñu fay la benn nga julli ci mbooloo ñu fay la ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar ci benn riwaaya benn ñaar ko juróom kon loolu lañ ci tettale mooy kon ndekete booloo munta ñàkk ca jullit te bu ñu gisee lépp lu taxaw rek booloo moo ko indi nañ indi ab tabax lan moo tax ma doon tabax suufa nga ca ciment nga ca feera nga ca ndoxa nga ca yooyu yëpp lañ boolee mu doon ab tabax kon loolu li ñu ci dégg rek mooy lépp loo gis ci àdduna suñ ko bëgg a jariñoo fokk ñu booloo kon ba tax na indi na ko ci misaal yoo xam ne lu yomb dégg la ba tax na kon day farata ci ñun rawatina taalibe Seexul Xadiim ndax Sëriñ Tuubaa bi ñëwee boole rek la fi nekkee woon ndax bi mu ñëwee wax na ko ay xajjaloo am na fa ay kuréel mais dafa fexe ba dajale ñëpp ba ñëpp doon benn mag ñi mësul na dégg benn mag ak diggante moromam ñu aw dikk amut dañoo bëggante woon soppante woon yërëmante koo dem da nga ko fekk turandoo moromam lan moo ko war a mooy doon benn kon loolu li ñu ciy déggee mooy fokk ñu góorgóorlu ci njàngalem Seexul Xadiim delloo ci njàngalem lislaam mooy fas yéene doon benn di jumtuwaay boo xam ne jumtuwaay Seexul Xadiim la mooy yëkkati na dalandoo loolu mooy li nga xam ne mooy suñu njëriñu tey mooy suñu njëriñu ëllëg kon xam naa du ñu guddal di sant bu baax Cheikh Abdoul Fadil waaye daal nañ jàpp baax a baax li nga xam ne moom la doon wax mooy ñu jéem a góorgóorlu booleel suñu bopp te xam ne booloo ko mooy suñu njëriñ waaye tàqali ko loraange li ñu jural rek loraange li ñu jural te yàlla na ci yàlla musal kon ndax tey jii ni mu ko waxee fii barab bii bu fekkee boolowul woon day
lii ñu am fii ak ni mu taxaw duñ ko mën a am ay force yu bari lañ boole mu doo ko mën a taxaw doon benn te bu ñuy wax la kenn rek la ñuy wax kon loolu li ñu ci dégg nag mooy booloo daal mooy li nga xam ne mooy njariñu julit waaye mooy njariñu ab taalibe waaye mooy njariñu ab kuréel sax ab julli sax kar ndax wax na ko ci tubaab yi nga xam ne gëmuñu yàlla sax dañoo booloo doon benn européen lu tax ñuy européen mooy bëgg a booloo doon am njariñ soo demee Amérique noonu kon la nga ciy dégg rek mooy ndekete ab julit akub yéefar la ñu bëgg ñoo ñëpp booloo ñu bëgg dafa jafe nag kon nag yàlla ci yàlla boole dimbali te ñu dégg ko te jëfe ko waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi rabbi ya ahmadu ala muhammadi xali xayru salawaati samadi baarik li allahumma fi xayaati wajal waadi wa tanala